Sarr salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna wërngal këpp waaw man la Baye Pexxe dellu si waat si seen émission KM Show fu muy amee fii ci KM Info nee naa la chaque samedi à partir de 22h ba 22h45 man la ak yéen la ak man maa ngi nuyu auditrices yi KM Info KM Show di leen wax ne ñëwati nañ ci seen émission xoolal fii tey day wàcc waat ba zéro man la ak yéen feggoo si ak kan sama doomu ndey sama copain ñu koy wax Sewel tey moom laa dalalaat parce que dama ko fi dalaloon ñu waxtaan bu am solo tey ma dalalaat ko nag tey ñu war a continuer waat fa ñu toll woon yóbbuwaat ko feneen di leen wax ne aar leen ci war a waxtaane tey ji dafa bari kon fii lay xewee saa su ne chaque weekend gars yi bu leen fàttee abonné bës leen cloche bi abonné aimé partagé maa leen wax loolu di dalal sama copain Sewel maa ngi lay siyaar. waaw. nuyu naa la. fay naa la. waaw nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. ndeysaan muy xale. mag ndaw ñëpp. ñi nekk ci hôpitaux yi tëdd feebar. waaw di ñaan yàlla rek yàlla saafara leen. amiin ba dellu si seen liggéey. ñi nekk ci armée ñu leen ñaanal. waaw yàlla oyofal suuf seen kaw. amiin di ñaanal ñi nga xam ñoo nekk ci prison yi. yàlla leen yàlla génnee foofu. ba nekkaat ci seen i activité waaw kon nag ñu ngi naan leen toog leen ngeen xaar. tey du yomb de. tey ah Baye tey ko la may dara. non yow man maa doon may tey. si du ma la may tey. baax na. waa Sew. waaw tey ma wax la ne la dalaloon naa la de. waaw te bi ma lay dalal bee paas da nga froissé woon mais après bi nga fi jógee da nga tàmbalee leen nañ dégg naa xaalis baa ngi dugg nag. lan waaw. non dara duggul sax. xoolal wuyu ma xam nga yéen artistes yi nag kaay ma wax leen. bu dara dee dugg. doo leen mës a wax mu ngi dugg. kon bu dara duggee taxawal nga ne ma pexe nga ne ma ne la nga ne ma daraa ngi dugg. xam nga loolu ci dalul xelu nit la ko man bu la neexee sax dara dugg nga bañ maa sédd mais nanga ma wax na nga taxaw carrément nga ne daraa ngi dugg parce que ki dugal dara mi ngi jàkkaarloo yow de. mais Baye Pexxe xam nga man bu dara doon dugg man damay taxaw devant tout le monde la carrément dara mu ngi dugg. mais gars yi dara duggul. waaw gars yi nanguwuñ loolu de. parce que man for naa ci wéeru bëy ñu ne. Pexxe. bi nga dalalee Sewel. ci sa émission. KM Show ba léegi. sa waay fu ne lañ koy woo xaalis baa ngi dugg fu ne te dégg naa sax fi mu nekk nii yéen a ngi waaj projet bu rëy boo xamante ne ni série bu ngande te ki ko financé mi ngi ci dëkk bi ma bëgg nga wax ma rek nu mu demee noonu man dégg naa loolu. waaw xam nga ñun moom. ñun mooy li ma la doon wax ñun liggéey rek lañ bëgg. waaw liggéey kese lañ bëgg. te yéen a ngi koy def. waaw ñu ngi ci. waaw parce que tamit xam nga ñun boo gisee ñuy wax. waaw wala pour gars yi bàyyi ñu xel mais pour liggéey kese la mais ay xaalis boobu nga yaakaar ni carrément fu mu toll nii danoo yor lu grandiose yooyu noonu. yor moo loolu nekk gu fi de. non Sew attends. non loolu nekk gu fi. Sew man ki ma wax daf ne ma. keroog bi ma la invité ba nga ñëw ba nga pare enveloppe bi ngeen njëkk a recevoir. waa naataange wax leen nag Sewel mii. déet déglu rek. da leen di dëpp kees de. dégg naa bi mu quitté bi mu jógee fii keroog émission bi encaissé na 500000 yoo xamante ne ni dañ ne ko pour projet série bi ngeen di waajal xam man damay dox damay dégg. ma xam ne kon yéen a ngi ci. comme que fii nga toog jooytu ko nga ne carrément ñun bu ñuy tourné ñii dañuy indi 1000 francs ñii indi 2000 ñii indi ku nekk indi sa dooley poos ngeen dajale ko may la mais ana autorité yi Kër Masar yi nga ne ma ñu ngi fi. may la mais autorité yi sa waay seetaanuñ leen nga wax ma li nga ma wax nga jóge émission gars yi waaju ñu toog man ak moom mu ne ma xoola gars yi laal nañ fi mu ne full doo lañ laal. full doo. waaw nga bëgg a taxawaat fii nga ne non joxuñu respecté ki la jox. non xam nga yow tàmbalee ko da nga ni ma. carrément gars yi jox nan la. waaw gars yi jox nañ ma boo nee gars yi jox man day mel ni gars yi ñëpp ma jox. mais am nañu la jox. non maanaam danga may déglu boo ma waxee ba pare. waaw Baye Pexxe danga may déglu. ma leeral parce que fu mu toll nii danga maa adressé direct. man ndaxte fu mu toll nii yaa ngi may jaxaseeg àdduna. dama la ne non yaa ngi may jaxaseeg àdduna. mais dama la ne dañ maa wax xam nga mënoon naa ko noppiwaale mais dama laa invité waat ba nga ñëw ma bëgg mu leer ma ne la nee nañu ma
non fu mu toll nii dañ nekk ci benn série parce que série bi moyens yi mu laaj dafa xaw a bari moyens yi mu laaj dafa xaw a bari dem nañ ñun ki nga xam ne moom moo ni dimbal te waxoon naa ko fii nee naa la ñun ki jàpp suñu mbir dëgg ragalu ma wax fenn kenn la muy Assome Diatta moom kese moom mooy jàpp suñuy mbir waaw kooku moom dégg naa moom kooku dégg naa da leen a jëlee niveau 1 yóbbu leen ba niveau fu fen xam non kooku moom xam nga lan lay bañ ñu ni ñu sëqat kooku moom day jàpp suñu mbir kooku laa leer ni yàlla ni moom kooku tegoon na ñun ak loxo yaa ngi dégg mais ba tey sax maanaam par exemple projet bi lim laaj sax matewul ba tey mais dañ nekk ci maanaam xam nga affaire yi bëgguñu mu yàqamti ko benn affaire boo xam ne après bu génnee du saf dara dañoo bëgg carrément li ñuy def ñu togg ko ba mu ñor ba boo yàqee nit ñi mën a xam ni carrément yow li nga yàq réellement ni ñor na waaw mais man xamama lan moo ma jaaxal yéen dana nekk benn compagnie bu nekk fii Kër Massar yaakaar naa Kër Massar su ma juumul Kër Massar village fii yéen kese yéen a fi nekk compagnie léegi compagnie bi naka la fi mën a nekkee autorité yu bari dëkk Kër Massar fii ñu ngi may seetaan ñu ngi may dégg des fois nga seetaan télé tey dégg benn artiste comédien bu ne du ma tudd tur nag maa ngi gërëm diw ca Kër Massar maa ngi gërëm diw ca Kër Massar kon dalay leer ne ki toog di gërëm ki ci Kër Massar mais kon dama yaakaar ne bay sa weewu tànk kooku am na fu mu jaar ak yéen te sax man dégg naa yéen a ngi waajal ay festival encore te festival yooyu voyage la ay moyens la laaj mais yéen seeti woon ngeen maire mu recevoir leen bi mu leen recevoir lan la leen wax ay waxi kese la non daata attends ay waxi kese la man de xam nga waxoon naa ko dinaa ko waxaat nee na da ngeen a toog mu recevoir leen ngeen ne ko ñun dañu am ay festival yu ñuy dem te festival yi buñ ci demee ñun dañuy représenter Kër Massar parce que artistes yañ fay dajeel suñuy nawle lañu waaw ñoom dañuy tiitaroo seeni maire yéen ngeen wax ko ne ko ñun yow la ñuy tiitaroo mu ne amul benn problème festival yi nan lay demee kon xam man am naa info man ki may wax kon juumul mu ne leen carrément ñaata festival la ngeen ne ko ñetti festival yu tegloo la ñuy dem dégg naa mu ne leen ñetti festival yi dinaa ko financer ngeen dem après mu ne leen léegi ndax da ngeen a am projet ngeen génnee projet somme bu takku bu la neexee nag mën na maa bañ a tudd tur parce que mën na maa bañ a tudd somme projet bi parce que loolu seen budget la mais moom nee na man for naa ci weewu bay ñu ne financé na festival yi financé na tournage yi nu mu demee noonu nga bëgg a taxawaat fii di ko weddi mais Baye Pekhe est-ce que xam nga ne su ma ñaanee benn affaire di ma ko defal muy lan ma dama bëgg nga invité ma maire Kër Massar nga invité ma man ñu toog yéen ñaar waaw nga def face à face ak moom waaw ñu def face à face laay man nii waaw ah waaw mu ngi lay seetaan voilà loolu laa bëgg loolu kay dinaa ko dox léegi mu toog nga toog ma jaar fii ma jaaroon ma xool ndax di nga jaaraat fi nga jaaroon kon yow léegi yow léegi loo bëgg a wax foofu kon festival yi nga xamante ne nii demoon ngeen ko nan ngeen ko préparé ak nan ngeen ci demee te nee ngeen benn autorité financière wu leen waaw mais lijjanti rek ba dem lijjanti ba dem ci ay difficultés yu métti waaw ñun bu ñuy dem festival ci ay difficultés yu métti la ñuy demee parce que booy dem festival doo dox parce que boo jógee dëkk ci dëkk nga jëm. waaw loolu dëkk ak dëkk oto bi day daw ay kilomètres. loolu am na loolu am na. boo demee yéeg oto jàmbur da nga koy fay. waaw waaw mais da ngay fexe yaay jéem a lijjanti rek ba dem te loolu pourtant pour man mënoon na ñàkk. vraiment mënoon na ñàkk parce que man li may dégg. waaw parce que li may dégg des fois gars yi naan budget day am ci maire bi côté culture budget nangam mais man loolu man ba ma nekkee dalay nekk comédien ba léegi. nekk fii Kër Massar. man musuma fayeeku budget maire bi. musuñu leen a jox dara. te pourtant maire yi dañuy mais dañuy financer ASC yi lan la ñu wax ci sport sport culture. waaw la ñu wax.
léegi lan moo tax ñoom ñuy financer sport te duñu financer culture. waaw mais loolu da nga leen di ko après nga toog ñu toog fii nga laaj leen ko mais man loolu moom loolu laa desee xam. kon yéen mosoo leen a lekk dërëm mairie. dara. léegi budget artistes yi bu duggee yéen artistes yi boo leen demee doo leen ci jot. ñun. léegi boo leen amee projet déposé ko fa waa mbaa ngeen jox leen ko ñu téye duñ leen financer dara. li gën a dee da ngay yóbbu sax sa lettre invitation sa lettre invitation bëgg di def dara yóbbu ko fa pour sa maire sax ñëw toog pour nit ñi mën a sax xam ni carrément même boo gisul kenn sax mais nga gis nga xam ne moom mooy sa maire dëkk. kooku sax nga xam ne carrément moom bu ñëwee parce que ñëwal na ñëpp. vraiment du dëgg. waaw kooku day gën a may courage. non kon maire. gersul gars yi parce que nit ku nekk lan ne ka xewle. ku ko wuy si la bëgg. te yaakaar na aar dafa metti aar metti na de. waaw trop. mais yéen a ngi ciy dund ay difficulté li ngeen ciy dund ci ay jafe-jafe. ak li ngeen ciy dund ci bànneex lan moo ci ëpp. jafe-jafe moo ëpp. jafe-jafe trop. léegi jafe-jafe yi ci nan la leen di arrivé quoi. non bari na parce que kenn ku nekk li gën a yomb rek. pour nit ñi mën a comprendre mooy maanaam gis nga booy def benn mbir. parce que tey jii booy def benn affaire. pour nit ñi xam ni carrément kii lii lay def parce que ñun si maanaam ci. li ñu tënk maanaam li nga xam ne moo nekk suñu rond central li ñu wër maanaam comme par exemple tey boo doon def comme tournage yi nga wax nii tey boo doon def tournage daf lay leer ni tournage moom business de tournage ak leneen la du dëgg yow benn amoo maanaam matériel yi nga xam ne tey jii nii moom ngay jël pour yow mu war laa tourner amoo ko da nga koy uti ji te ñun équipe lañ boo xam ne tey jii nii képp koo ci déplacé wu da nga koy fay yaa ngi dégg boo paree ci loolu ay nit boo leen oowee xanaa lu mooy même buñ fa defee 8 heures ba midi sax di leen jox benn kaasu café wala benn kaas dagg mburu du dëgg kooku xaalis la moyen la kon loolu maanaam ñun suñu affaire dafa làmboo ay moyen mais nag yaa fu suñu quoi doo toog noonu ñun buñ ñëwee fekk suñu ñun ñu ngi dem yaa ngi dégg bu ñu ci fekk see tamit day gën a neex rek maanaam comme par exemple bërigo si mbartal la boo poussé mu dem boo poussé mu dem mais liñ ciy dund ci ay difficultés moom moo ëpp fuuf bànneex bi. mais soxla ngeen ku leen teg loxo. mais bien sûr. waaw kon gars yi fii lay xewe ci KM Info seen émission KM Show tey ma dalal kan Sewuyel mu doon directeur artistique gu compagnie Natangué bu Kër Massar yaa ngi dégg li muy wax nii dalay leer na kii li muy wax am na fu mu ko teg parce que tey soo xoolee Kër Massar tey y a beaucoup d'autorité des fois ma laal français. Oui parce que c'est normal temps yi kay damaa xam ko la jox ay cours non man maa ngi ci DG. DG la jox. waaw xam nga tey man kaa wax la man jëluñu ma fii pour liggéey nii rek toog man damay jël cours français. oui des fois ma dugg ci français yu xóot. tey maa booleeg DG. kan si dama booleeg DG. non loolu du problème. nan baax après. après. baal waa kon gars yi les autorités. yéen a ngi may seetaan yaakaar naa kii seen doomi dëkk la. te yaakaar na olof moo ne bay sa weewu tànk. parce que bu ay artistes comédiens nekkee Kër Massar di bay waar. te yaakaar naa ñi la dàq tànqam lu nag dégg naa boo génnee dara ñoo lay romb naan la neex na toj nga fi. toj nga fi joo xamul kooku nan la def ba toj ko amul sens. te vraiment day rafet ñi ngeen di dimbalee ci biti da leen ko dimbalee seen doomi dëkk bi parce que tey artiste comédien boo gis ñu bëri ñu invité leen damay dégg ñuy gërëm seeni autorité xam nga maanaam moment bi ñu toll la xam nga des fois àdduna ba moo ci nekkee dafa am yenn moment yoo xam ne ñoom autorité yi ñoom moment yooyu yàlla leen di tiitaroo yaa ngi dégg mooy par exemple tey jii nii xamuñu benn bay pexe wala xamuñu benn kii nii benn Sewuyel fu mu toll nii mais tey bu demee ba tey maanaam sénégalais yi tey jii ñëpp xam ni carrément kii moom mooy bay pexe là am na ñoo xam ne tey jii nii da lay tiitaroo du dëgg da lay tiitaroo waaw des fois ñu ni waaw kii sama koñ la ne xam nga parce que te yooyu noonu balaa moo gën a neex tey nit ki fi mu nekkee ci suuf maanaam nga koy jàppale après bu boobaa moom bu yëgee ci kaw même boo ko dafay gën a neex quoi pour man du dëgg te ñun ñoom lañ am
yaa ngi dégg. fi ngay bëgg a jugee di dem ba ay Malika wala ay kan nu mu tudd ay yëmbal di dem. pour ku la dimbali te am na ñoo xam ne tey jii yaa ngi dëkk ak ñoom. tout près. ñu mën laa dimbali te du la dimbali. waaw mais nag kooku moom doo foqati loxo nit ñi da nga war a dimbali par force. mais est-ce que ñoom seeti ngeen leen carrément toog waxtaan ak ñoom kese tax leen a jóg ngeen def benn délégation bu riche ñëw ñu recevoir leen ngeen wax ak ñoom yëkkati seen projet teg ci seen loxo toog di leen déglu est-ce que loolu yéen a ngi koy def. bien sûr ñu koy def. te amul benn retour. ñu ngi koy def. mais gisuñu benn retour. mais nag suñu warugar la ñuy def parce que ñun moom bu nu waree def benn affaire xool ñu ci xàjj ak seen duñu dem ci kii bàyyi kii ñun ci ñëpp la ñuy dem ci ñëpp la ñuy dem. mais nag benn côté man damay wax am na yenn genre artistes yoo xamante ne. lu leen dal ñoom ñoo ko teg seen bopp. xam nga lu tax ma wax loolu. parce que tey man mënuma concevoir yow nga soxla autorité bi dem ci moom diis ko sa soxla mu tànqam lu la suba mu xewle dara contacter la nga dem te booy dem doo demee ci benn région nag dalay woo allo diw soxla naa leen kat suba dama am benn programme bëgg ngeen ñëw jouer ma foofu ok ngeen koy wax léegi boo leen demee jouer perte fa seen énergie joxe fa seen xam-xam joxe fa seen lépp pare mu yëkkati benn 10 000 francs jox leen fekk moom ci biir programme am bu fekkente ne xaalis la buñ koy jox moom encaissé na xaalisu artistes yi ne leen am na artistes yu fii ñoo ko def prestation 150 000 laa leen war a jox léegi au lieu que ba mu leen woowee ngeen am mat gu toll ni ba ngeen ko soxlaa dem ci moom mu tànqam lu leen pourquoi yéen bu leen soxlaa woo leen téléphone doo leen wax ak moom la ngeen war a wax ak moom mais dangeen naan ko ok léegi mu ñëw géeloo leen ngeen géé bay bëgg a dee booy ne dem mu jox leen benn 10 000 francs 10 000 lan la mën ci yéen. mbay ñun waaye deewuñu noonu. déedéet ñu loolu duñ ko def. man gis naa ko. non bàyyi pexe loolu duñ ko def. artistes yu bëri gis naa leen ñuy kaas loolu. gis nga ko te ñoom li leen dal ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp. te man sax bu ma neexee ma ne. am na si yenn certains artistes yoo xam ne valoriser wuñu seen bopp. xam lu tax. parce que métier bi ngeen yore métier noble la. mais loolu dafa leer. parce que da ngay bàyyi sa yitte. di dem répétition. di bàyyi sa yitte. di dem di gëstu aar bi. di bàyyi sa yitte mu lay jaral fu mu woote nga dem. rien que pour am lu nekk ci yow. ba bu ëllëgee képp ku la soxla nga mën kaa satisfaire ca la mu la soxlaa. mais mënuma gëm na nit ki bu ma la soxlaa nga tànkam lu ma boo ma soxlaa ma yombalal la ko. kon bu ma neexee ma ne yéen lu leen dal yéen a ko yóbbee seen bopp. waaw non xam nga du ñëpp parce que nit ki booy wax da ngay xam. mais majeure partie bi yëpp laa wax. bari na ci. bërki démb for naa ci weewu ba yow sew yel dem nga stade di dugg ñu bloqué la. waaw non xam nga mooy li ma la wax xam nga nit ñi maanaam dañu xamul xam la lañ xam sénégalais yi nag maanaam tey boo ñëwee ak xam nga tey bu ñëwee gis benn man mooy sama carte laa am. waaw man maa ngi sama carte professionnelle. waaw su ma ñëwee damay présenté wu waaw yaa ngi dégg. pour dugg waaye léegi boo présenté woon nit. waaw nga ni ko sa carte mu ngi nii par exemple. waaw mun la non dama nga dem dagg. waaw léegi kooku noonu loolu la nga si mën. waaw léegi. waaw mënoo ci dara. waaw mais dama ne fuuf mbéj. waaw fuuf mbéj a koy faj. waaw ma dégg naa la de. mais dama ne. waaw yéen. kala tere ne la demal daggi ticket. waaw pourtant bañ leen soxlaa yéen a dugg te yéen a dem stade di presté. non ko comprendre ki nekk ci porte bi. ko comprendre moom moo tax mu téye. fil la rek fil la non déglu ma rek. parce que ki ni jëloon ñun. ki nga xam ne carrément moom lañ doon waxal. waaw moom ba mu ñëwee man dugg na. mais dégg naa tardivement nga dugg mu tombé taw bu métti bi ngay dugg sax da ngaa guus. non sa waa ji guusoo. non waa ji kay li ma def bii passé moom. guusoo guus nga wala guusoo. man damaa tooy bàyyi dama lóor laa def lóor te baalu ma la ko nag. baalu ma la ko yow taxaw porte terrain bu Malika dama koy préciser. waaw baalu ma la ko nag. kon li may wax dëgg la non xam nga tey kooku man mën naa wax ni sama tur àgg na fa xam moom turam yeggu fa. waaw te tey dafa dul jaadu. waaw tey nga ñëw
yaa ngi dégg bëgg dugg terrain après di fa nekk di xët-xët yi wala non damay dugg par la force yooyu pour man ñun yooyu noonu dépassé nañ ko pour man. non d'accord naa li nga wax ba léegi. mais dama ne. ni nga amee classe mu ne la sa waay doo dugg. waaw nga génne sa carte professionnelle tàllal ko. mu ne la sa waay gis naa carte bi mais doo dugg. demal nga daggi ticket. fulla ji mu am. ba nga génnee sa carte wan ko. mu ne la sa waay carte bi gisuma ko. loolu lay wane. ne la demal nga daggi ticket. waaw fulla jooju mu am ba daggi joola ticket dama ne ëllëgee bu la soxlaa la amal fulla jooju wax ak moom lu mën a dégg. waaw loolu koy dafa leer. waaw mais xam nga dañuy leen di fekk seen liggéey ñu wax la li fi ne. yow léegi yow ñu fekk la si sa liggéey am ci yow li nga bëgg nga yombalal leen ko nag mais dama xamul ndax bëgg siiw la. wala bëgg ku leen gis la. te yaakaar na nit ki ne liggéey booy liggéey. ñaan nga yàlla nag réussir ci. def ci ay pas. loolu la nit di ñaan sax. waaw mais fekk yéen a ngi taxaw fi ngeen taxaw noonu néew ma doo leen ci dox ay pas mais dina xaw a yàgg. xam nga Baye Père dama bëgg ngay préciser c'est-à-dire boo waxee loolu dafay mel ni ñun maanaam comme par exemple man sama groupe ñun doxee wuñ noonu man wax naa ni la carrément gis nga ñun tey boo ñuy déplacé da ñuy déplacé ci lu leer. ay argument yu leer moom moo ñuy déplacé ñun doxee wuñ noonu. ay argument non yu leer moom moo ñuy déplacé. tey nañ xam carrément fi ñu jëm bu ñu ñëwee lan lañ fay fekk bu ñu paree nan ak nan lay demee ba pare boobu déplacé gun de. mais nit ki balaa ngaa déplacé di nga xam ne lay déplacé ba lu mu doon ba pare. mais man dégg naa am na benn match boo xam ne déplacé ngeen dem jouer bi ngeen jouer ba pare junni leen jox jotoo leen a jouer junni leen 5000 francs. 5000. man damay gëstu de man. non yow li nga wax ni comme lépp. maa ngi ci town bi. déedéet yow nekkoon ci benn bi. xam nga ne lan laa bëgg. xam nga wuy ma ñi nga classante bi nii wax nag. waaw ci entre xaw ma waa axlu birig ak waa kii nu mu tudd sax. ngaaka. maa ngi yow nag lay mujjee. non déggoo ma non maa ngi yow lay mujjee. li may wax am na wala. non yow da nga may classe fu mu toll nii. terrain la dem terrain. ñu invité leen prestation ñu solo presté ba pare ñu jox leen 5000 ci ay ponkal lan la leen manal yéen boo leen ci jëndee mbuusum ndox mu riis duñ leen wecc. non bàyyi loolu bàyyi dima classe. waaw moo tax sànq ma ne la man damaa xamul neex na gi ngeen ci wut. wala diwa ngeen di dem moo doon see terrain démb. wala ke artiste comédien la loolu nga ci soxla. non man damay bëgg juste. ngeen di xam fi ngeen di teg seen tànk yéen gis nga tey. nit yaay valoriser sa bopp boo bëggee ñu valoriser la. du dëgg mais gis nga fekk yaa ngi yombal sa bopp parce que nag majeure partie. turu artiste comédien bi dañ koo téye rek luñ ci am baax na. la vie c'est pas comme ça. gis nga léegi ñoo yàq métier bi nag. waaw maanaam ñooñu noonu ñoo yàq métier bi. nangul nga ma loolu. non maanaam ñooñu ñoo yàq mooy li xam nga sax woo leer nee naa dafa am ñoo xam ni carrément ñoom ñu ngi ci yoon bi route bu normal bi. mais dafa am ñoo xam ne nekkuñu sax bay waaye ñëw ci yoon bi ba fay nekk. tey ñooñu loo leen di wax yow. mais c'est-à-dire xam nga nit en tant que mbokk loo leen di wax. waaw non xam nga man li ma leen di wax mooy gis nga mbir boo ko bëggee. waaw ngeen da nga ko bëgg kaa def. waaw maanaam dafa am yoon. waaw parce que tey boo bëggee def théâtre am na fu ñuy def jee théâtre tey boo bëggee fecc bale am na fu ñuy fecc jee bale. yaa ngi dégg ainsi de suite. mais tey boo bëgg def benn affaire. man su ma waxee damay bëgg football. tey kon balaa maa football mais naa dem ci terrain wala sax may dem di entraîner sax pour dem sax heure 5 heures bu jotee may dem terrain di entraîner ak yooyu noonu. pour gars yi sax mën maa gis. bu ñu formé benn équipe mais buñ ma bëggee sax soxla ma bu ma woo sax wala yu demee noonu mais yow doo dem fenn après da ngay toog naan don la du kenn xamul yooyu doon gars yi di leen gëmloo ay don la yu kenn xamul théâtre boo ko bëggee da nga koy jàng. yaa ngi dégg. non bu la jaree la wax da nga koy jàng. boo ko bëggee mais nag boobu parce que loolu sax du théâtre loolu ay kulung laa ko mën a jàppee. kulung la yaa ngi dégg parce que da ngay toog xam nga ñetti copain ñaari copain toog xam nga yore ambiance bi des fois boo leen tegee ataay yore ambiance bi des fois ñoo jékki yow sa waay woo nga am defi théâtre de. waaw tam ñu ne la yaa ngi yàq xaalis nga defi théâtre. non te n'est pas le cas affaire yi da nga koy jàng. des fois na nga daje seen ñu dëgër fit nag. booy demal defi théâtre rek nga dajale sa benn délégation ci koñ bi. moo fi bari. di tànqal nit ñi nag. xoola koñi. nit ñi amatuñu jàmm ñu ngi tànqal nit ñi parce que da ngay dem fekk benn sew yël bu dëgër fit rek. ñëw taxaw xam nga. am benn jigéenam rek ni ko damaa bëgg nga utal ma ñaari gal ñetti gal après yooyu noonu ñu forme benn groupe. yaa ngi dégg bu ñu formé groupe xam nga. ñëw di dem parce que
maanaam boo amul xam-xam daa am foo xam da nga fay yem. waaw dëgg la mënuñoo bokk non mënuñoo bokk parce que tey jii nii. kooku tey jii nii lan la mën théâtre bi muy répété maam li si biir la xamul maanaam dégg na riirum théâtre rek mu ne naa formé foog ni mu dugg ci di ci dem noonu deme du gumba léegi fan lay mujj nañuy dem ay weer tur bi après tas xam nga mooy loolu. te man sax am na fu ma bëgg a duggaat tuuti damay jékki-jékki dégg ñu naan casting gel yi ndeysaan yërëm naa leen parce que su des fois nga dégg casting nga gis xale yu jigéen yi sa waay solo ba mel ni panaal di xëy di wër casting yi te man dégg naa yaa am na si ñoo xamante ne ni yaa des faux casting yu ñuy organiser yoo xam ne utuñu ci jubluwuñ ci dara nag pour nax booy yi. ma ni bàyyi bexe casting yaa ngi tëj dëkk bi ci nan waaw parce que xam nga am na ñoo xam ne xam nga tey da ngay toog mën naa toog sama salle xam nga defar sama benn affiche xam nga casting léegi xam nga comme téléphone yi léegi dafa gaaw tey boo nekkee ba Matam xam nga nekk ba Saint-Louis tey buñ defee benn boobu buñ bokkee tey par exemple benn groupe wala ma am say contact tey mën naa la dugal affiche bi wër am na ñoo xam ne peut-être dire dañuy jógee dëkk ak dëkk ñëw casting Ndakaaru imaginal loolu yaa ngi dégg yow maanaam waxuma sax temps mais yow bàkkaar gi ñu ciy yenu rek bul xam ni mu toll parce que nit kooku temps bi xam nga tey temps dafa cher léegi yow tey nga defal sa benn affiche tasaare ci dëkk bi naan danga may woote casting te ay faux casting lay doon faux casting maanaam moom ci nan lay demee waaw mais faux casting mooy maanaam ñu toog rek ñoo xam ne dañoo bëgg caaxaan rek def seen casting am pagaay suñu liggéey bii lu nañ ci léegi après ñoom suñu ciblé gel yi ñu ciblé ba jël leen waaw léegi après ñu maanaam fu ñuy mujjee ak mais ñoom affaire caaxaan rek mais bëri na ay casting yi ñuy woote duñ la mës a wax ni casting bi ban opté ñu ni opté ba pare film baa ngi ni duñ la ko mës a woon waaw mais tamit benn côté tamit duñ la ko mës a woon mais benn côté tamit ñi nga xamante ne nii ñu ngi leen ciy nax il est temps ñu yeewu ñoom it parce que gis nga nit ki bul ne bëgg naa dara rek doo ci demeem xel nit da ngay demee ca la nga bëgg akum xel mais bul ne xóob rek nga départ te calculé woo man faux casting yooyu dégg naa ci yu bëri yoo xamante ne nii c'est pas nice te gis nga mu ngi toj réew mi gis nga nit ku nekk soo amul rakk bu jigéen am nga mag bu jigéen soo amul mag bu jigéen it jàppal ne jigéen mooy sa waajur am na si yoo xamante ne nii dafa ëpp quoi gis nga nit ki bul ne ci lii la bëggee rek xaaral man nax ko ci dégg naa sax da ngay gis ay gaa yoo xam ne dañuy gis ay gel ci koñ bi barde ci ñoom topp mënuñu leen a am ñu dem ba xam ne booy kat maanaam bëgg nañu xam nga léegi ndeysaan sañse géeg solu géeg summiku géeg yooyu mu leen sonal les gars yi ne nañu organiser benn faux casting dugal leen ci ñoom buñ leen ci dugalee li ñu bëgg dinañ ko am te effectivement buñ ci duggee dañuy daanu ci kàmb gi waaw mais loolu na ñoom ñoo war a am xel moomu yeewu tuuti nag c'est-à-dire daal man li ma lay wax mooy que ni nañu def attention ci loolu parce que bëri na ñenn ñi nga xam ne dañ naan casting xoola fekk seen bopp ñoom seen castingu bopp la ñuy wër c'est pas possible seen castingu bopp ñoom la ñuy wër waaw te casting nga fi am mais ça c'est pas joli duñ la mës a wax ni film bi génn te nit ki booy déplacé wu yaakaar naa xam nga maanaam nañu bàyyi maanaam jékki-jékki dégg benn affaire rek dem ci noonu parce que nit ki yaakaar naa lépp loo xam ne wax nan la ko rek yaa ngi dégg da ngay xam ni nga ciy demee ak li ngay dem lan la waaw gars yi ñoo ko déggandoo ñoo ko gisandoo tey sama invité sew yàlla nee na casting yi boo ko déggee wala nga recevoir benn affiche ci sa téléphone muy casting bala nga cee déplacé di ci dem gëstul nan la fan la naka la ba am ci lu leer nañ nga dem soo demee nag bu dee liggéey la participer mais bu dee ay caaxaan la amal fu la ñibbiwaat sa kër parce que gis nga nañu bàyyi complexe baaxul complexe mooy tromper nit ñi ay noo xaaral ma dem xool fii dugg nga xam nga ne fii dëgg amu fa dawal génn mais waroo fa toog sax ba ci am lenn loo ci regretté waat am na yenn yoo xamante ne nii aussi tamit vraiment di leen déglu sew yel mu ngi leen koy wax kon tamit émission bi am na solo ma di leen wax ne fii lay xewee saa su nekk KM Show fii ci biir KM Info lay amee maa ngi nuyu nag sama petit cerveau Samba Sène
waaw mu nga ba France maa ngi koy nuyu di ko siyaar di ko bégee bu baax a baax a baax waa di nuyu tamit grand cerveau Alimbo Aliou maa ngi lay nuyu di la ziare bu baax a baax a baax man nee naa la tànk maa ngi jàkkaarloog DG rek moom man li ci des yëpp dama leen koy maasale rek daan ne maa ngi saluer tous les familles waaw tout la famille waaw dama leen koy globaliser rek daan ne leen les Français et les Kër Massarois yëpp je vous salue waaw di nuyu Atia Sène Atia magu DG la man foofu lay jaaree sax. nuyu am na sama benn xam nga weer yi may sonn nii. jugewul fii de. yii nii. waaw yii amul Colobane. kon xooloo ma de. bon yii fu mu jóge xam nga yii. Espagne mu jóge. dama am xarit bu baax. ñoo ko Momar Laay. moo may tuuse yii. Momar Laay. Laay. moo la ciy tuuse. moom mu ngi nekk Malaga. waaw Malaga. xam nga Malaga. xaw ba ma faama sa dema. may xamee Malaga. waaw am na ay gars yi tamit ñu nekk Murcia. Murcia waaw. kon xam nga dëkk yooyu yëpp. mais bien sûr samay waay lañ. xanaa da nga fay faral di dem. yow. non dama fay jaar nii rek. yaa ngi nëbbu de xaalis a ngi dugg de mu ngi leer mi ngi leer. xam nga ne man yaa ngi wax Murcia ma koy jaawale ay Malal ak nga ay Malaga kon yow xaalis baa ngi dugg gars yi. audit leen seen waa ji boo leen paree xaalis baa ngi dugg mu ngi leen di torompe. sama gars yi daal maa leen di bëggee bu baax a baax. ñooñu samay waay lañ. say waay lañ ñooñu samay waay lañ. waaw ñooñu. waaw kon boo amee sa waay moom nuyu ko dara new ci. Duwaali maa ngi koy nuyu. moom dégg naa nekkatu fi nag. Duwaali mi léegi mu ngi États-Unis. waaw ndeysaan. Duwaali l'international. waaw. Faramaren bu mag bi. noonu la àdduna moom étape la rek. àdduna moom boo yàkkamtiwul sa wërsëg. allah kulli xaal bala ngaa dee li la yàlla wërsëgal di nga ci jot. surtout gis nga nit. da ngay gëm sa bopp. boo gëmee sa bopp. bu mettee tey. jëlal ci démb ba mu neexee. teg ci tey mu naqari. da koy maasale. waaye pexe xanaa xamoo sàcc ngi sàcc. bu teeyoon tuuti. am patience. xanaa xamoo li muy sàcc moom noonu. wërsëgama. sàcc bi li mu sàcc wërsëgam la. doo bàyyi. lu tax buñ ko jàppee di ko dóor te muy wërsëgam. dama ni. mais ni mu anam bi mu ko dem jëlee la. jëlin bee ñaaw maanaam nit ki da ngay am patience. waaw daa amul patience. loolu la. moo tax ci kaw ñàkk patience am ci lañ koy duma. loolu la kese. mais nag des fois nga gis sàcc buñ jàpp wulli ko ba nga yërëm ko. waaw loolu te nag du sàcc dara lu am fulla. nañ ko bàyyi dafa baaxut. dafa baaxut. da ngay gis ku dugg marché sàccab yaboy ñu dóor la njëgu million. loolu. xam nga yooyu tamit jërë def jàngat. jar naa li jëndi de. jar naa seetlu. xam nga réew mi maanaam li ñu fi war a wax yëpp dafa bari. xam nga man. Kër Massar gii. te booy professionnel nag lañ ko def. sàcc ma may la benn. waaw Kër Massar gii. gis naa fi sàcc fajar boo xam ne du mu lay def du mu. waaw dara du ko wër du mu. te moom jëlul lu dul. am ngeen si ñëw na si yéen. waaye yow yéen a ñu fajar. ñun de am na ñun moom. xoolal man maa jékki-jékki rek. dégg luy kori ma ne waaw man heure bii fay lañ lamp yi affaire yaa ngi kori. ma ne xaaral ma jóg. xool heure. mu doon ay 4 heures. digg suuf sedd. kooku guddi na de. ma ne fii su ma fi génnee. wóorul dañ may dóor ma dee te damaa xaru. ma jël sama nopp bi rek dékk ko ci sama palanteer bi nii di déglu ma dékk ji dégg grig des fois ma dégg kërëng rëng waaw yow nu mu demee nii. waaye bi xam te génn yow tamit. kan laay génn yow déglul léegi man bu ma yërndoo damay seen benn lumière bu sew buy niit ndakate boobu mi ngi dajji buntu néeg meer bi. nga ni. billaahi kooku ay jaayu la. léegi man daal ni ma taxawee bii xel naan ma ubbil jaayu bii xel naan ma calculer man fi may waxee loolu rek sama rakk ji ubbi buntam rek dir bi ji laa dégg rek ma ànd ak dir bi ji ubbi rek man naka laa ubbi rek lancé couleur yi nii rek seen waa ji génn di joggalu. yow ambiance baa la génnee. rek ma topp ci. bi ma ci toppee ba mu dugg lëndëm bi. ma ne fii wóorul te mu kose. ma wàññeeku maa ngi fore calpe mère bi ci buntu kër gi. xoola bunt bi da koo laf ba mel ni stade bu nu bàyyi mbalit ne leen dugg leen maire bi ne ma man kay damaa tiim man ko yëg naa ko lu tax génnoo ma ne ko damaa amul woon lu ma leer ne sàcc bee mais man yëg naa ko de
bi muy niit ak bi muy daj yëpp j'ai entendu tous les bruits. non tu entends rien nga ma la. non si j'ai entendu mais j'ai peur de sortir parce que je sauvé moo ne nag waaw la. waay moo bëgg boppam de. ah da nga bëgg sa bopp. bëgg sa bopp ci jaamu yàlla la bopp. waaw di leen wax ne fii la rek. waaw ci KM Info waaw KM Show. xam nga bégal nit yombul. mais saa su nekk dañuy def suñu kemtulaay kàttan rek pour bégal askan wi parce que boo xoolee stress ji léegi dafa bari. trop dama xamul nag. ñàkku xaalis la. wala mere nit sippi ko sa morom. wala daal da ngay jékki-jékki di mer te kenn du la def dara mais daal y a beaucoup de stress dans la vie te pourtant nag mën naa ñàkk poids. stress pourquoi pour lan. stress. waaw stress des fois mooy li ma la wax. mere ku la deful dara. jékki-jékki di mer wala nit am benn affaire rek nga ne non pourquoi kii am lii. mais loolu yéemu la. mais xam nga nit moom. bu fekkee yow yaa ngi toog. naan di xalaat ni man lan moo tax diw am lii rek kooku pour man yaa ngi teg li yàlla wax. quoi loolu bëri na parce que tey jii da ngay ànd ak nit. xam nga yàlla day sàkku doomu aadama mais wërsëg tolloo. déedéet te dafa am ay doomu aadama yoo xam ne desee nañoo xam loolu. ñuy ànd ma ak yow. nga xëy rek yàlla may la oto. mais sa xol bi di dagg lu tax diw am oto. te xamuñu ne fa yàllay sàkkee jaam mënu faa àgg ba yàq. léegi nag nga ne léegi nag nga yow sa dara dootul sa yitte lu dul. waa ji na yàqu oto bi rek. xam nga oto bi yàqu. xam nga àdduna wala na ñàkk ngeen tolloo. xam nga am na ñoo xam ne tey jii nii actuellement ñu ngi ci dëkk bi. nekk ci réew mi. maanaam xam nga ñun lan lañ mënta concevoir. mooy nit xëy tey avancé. maanaam tey bàyyi pexe. lan moo tax mu toll niveau bii. waaw am na ñu bëri ñoo xam ne loolu dafa nekk seen problème. yaa ngi dégg te loolu mbirum suñu borom la. mais am na ñu xamul loolu. waaw mais nag loolu da nga koy xam parce que boo xamul da ngay sonn ci àdduna. parce que àdduna yàlla ji nga des fois maa ngi dégg booy di ci def lu neex. nan àddina yàllaa ko moom. waaw dëgg la àdduna yàllaay borom. waa léegi loolu nag boo ko xamee da ngay noppalu. mais dafa bëri nit ñu sonn te ñoo sonal seen bopp. mbay est-ce que xam nga ni yàlla. nga tey jii nii su ma nee bàyyi pexe. tey oto bii nii dama ko. amiin waay. bàyyi pexe am nga oto amiin amiin yaa ngi dégg. oto bii nii. maanaam pour lan mu koy am. xoola suñu borom. suñu borom. da lay gën a may ay oto yow di nga benn la moom. da lay may beneen muy ñaar. yokk la stress. yokkul dañ laa yokk stress xam nga kooku lu muy mujjee def. ndeysaan kooku da nga koy gis. di ko gën a yërëm. ndeysaan yaa ngi dégg day maigrir loolu la naan maigrir xam nga des fois nit mu ngi jeex. ndeysaan nga gis que di ko yooyu la parce que amul sens. kon gars yi nit ki li ko yàlla may nangu leen ko. jaam day nangu dogal. jaam day gis nga nit di nga bokk ak nit ndey ak baay. yàlla may ko lu mu la mayul. di nga bokk ak nit ndey ak baay. yàlla teg ko feebar te du la ko teg. kon foofu boo nangoo loolu rek. nangul ne kii yàlla mën na koo may te du ma may. wërsëg yàlla dafa bind te tolloolewul. loolu dafa leer. gis nga bu ñu bëggee noppalu ci àdduna. bul xool ki la tane. xoolal yow mii ki nga tane yow. boo bëggee dund ci kaw kat bi wax na ko de. waaye nag boo bëggee dund ne lu nit ki am rek alam nit ki da koy ñàkk. bu dee oto la ko jox. nga dem ci maaman yi pour mu ñàkk oto bi. maaman bi day def mu mel ni yàlla da koy ëlbati. mu yokk waa ji yàlla bu mu ko gaaree jet privé. koo xanaa da ngay faatu. da ngay faatu fa yàllaaw dee ngay def. ki ngay xañ ki ngay xañ. oto ñu may ko jet privé. kooku day daanu. kooku bu boo nga dem urgence tëdd fa rek. kese maa di leen wax ne vraiment émission bi neex na tey. émission bi vraiment neex na tey. parce que waxtaan nañ ci lu bëri loo xamante ne ni tey jii mën naa ne képp ku seetaan émission bi di nga ci jëlee njëriñ. di wax ne émission kaf la agréé. mais ci biir kaf gi agréé gi aussi tamit na leen ciy jëlee loo xamante ne ni njëriñ la. te yaakaar naa tey wax na fi seen jaar-jaaru troupe. wax na fi ni ñuy dundee. tey autorités yi yéen a ngi seetaan. képp koo xamante ne nii gis nga dégg nga sew ya li mu wax te Kër Massar ñor la jéem leen a dem ngeen dimbali compagnie théâtrale Natangué parce que amul kenn ku ñuy représenté ku dul yéen kon gestu leen compagnie bi bu baax parce que boo bay sa weewu tànk mais nga génn ñu lay gërëm te ñu nga dëkkal gërëmuñ la amul sens donte yéen a moom seen xaalis nag
mais ndimbal moom dafa jekk ca fa nga dëkkee. ma lay wax ne waxtu wi mi ngi jeex. ma lay wax ne lan ngay tàggoo tey sa chemise rafet na de. merci. madame moo fi jaar quoi. yi xanaa bàyyil madame. yi du ci xaalis bi. tey madame ma fi jaar. tey ba may ñëw daal moo ma sansel. ndeysaan. waaw moo ma sansel. di ko ñaanal rek di ñaanal ñi nga xam ne ñoo doon seetaan. ndeysaan mais Mbaye dafa am benn message bu mu bëgg lancer. muy baax boo ma ko mayee. waaw parce que yaa ngi dem Saint-Louis côté Saint-Louis. côté Saint-Louis. mooy yoon bi jugee Louga dem Saint-Louis. yoon boobu noonu xam nga amoon na soog bu métti bu fa amoon. na soog bu métti bu amoon je me rappelle côté Sàkkal. je me rappelle xam nga boo jugee bëri. Sàkkal nga ci teg. waaw je me rappelle. léegi nag foofu nag. dama gis ni carrément soog yi dafay bëri trop. yaa ngi dégg. te li ko waral. mooy tali yi. maanaam ñoo amul doodaan. bay pexe. maanaam foofu oto yi ni ñu fay dawee. dafa jéggi doyoo. maanaam damay lancer appel. autorité yi dëkk foofu. maanaam nañ fexe di def foofu noonu mooy yoon bi nga xam ne moo jugee Louga dem Saint-Louis. foofu oto yi ni ñu fay dawee jaaduwul. léegi nag dafa am ay dëkk yoo xam ne dafa nekk ci diggante Louga ak Saint-Louis. dëkkaan yi. yaa ngi dégg. te ñun ñëpp xam nañ ni carrément. da ngay may xale. yaa ngi dégg tout ça. léegi nag dama bëgg ñu fexe créer foofu ay doo daan. oto yi di daw ndànk. muy dugg ci dëkk. ñoo xam ci dëkk la ñuy dugg xam nga ñu bàyyi xel doo daan pour loolu la léegi nag maa ngi lancé appel ñu dimbali ma ngir yàlla war a suuli foofu nañ parce que soo yi li mu fi am bari na trop du nuyu sama waa village waa Masar Tëgg waaw Masar Tëgg maa leen di ziar baax a baax a baax a baax a baax di ziar sama benn xarit sama doomu nday ñu naan ko Moodu Mbóoj Passi borom Passi séeri nday Marème kooku daal am na lu ñu jot a fu ñu jot a jaar ma ak moom borom baax la maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu ñu doon seetaan vraiment kontaan naa tamit ci invitation bi yow moom vraiment da maa bëgg rek te yàlla tax waaw ñu ngi kontaan waaw gars yi kon ñoo ko gisandoo ñoo ko déggandoo seen émission la woon KM Show fii lay xewee ci KM Info ma ànd ceeg sama DG bu ñaawul bi sama DG bu baax bi nga xamante ne ni wax dëgg yàlla moo ne ma bàyyi pexe ma ne ko mu ne ma ñëwal jàpp ci liggéey bi xoolal émission bu la neex ma jox la ko nga def ko kon maa ngi koy sant di ko gërëm di gërëm waa kërëma cerveau bu ndaw Samba Sène maa ngi koy gërëm fii ba France maa ngi lay nuyu di la ziare yow ak njaboot gi yëpp di leen ñaanal gudd fan ak wér gi yaram di gërëm Alimbo DG bu mag bi di nuyu suñu yaay Sala Thiam maa ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm bu baax a baax parce que bu ko neexoon tey ñu dugal ma fi mu wax ñu génne ma fi parce que tamit mën na nekk mais saa su nekk daf ñuy yokk renforcer di ñu wax ne jàpp leen góorgóorlu leen Aca Seen maa ngi lay nuyu di la ziare tey nag damay nuyu madame Nene Korbaay Pexe maa ngi lay nuyu di la ziare waa di la nuyu di la bëggee di nuyu waa Kër Massar gi yëpp di leen wax ne vraiment ñëw leen ngeen jàpp ci combat bi parce que KM Info fii la nekk ci Kër Massar kon war ngeen a mën a ñëw teg ci loxo ba KM Info jóge fii mu nekkaat ci beneen niveau yàlla mën na ko yàlla na ko def di leen joxaat waa en diban kañ la waaye kon di wax suñu jabar ji day def anniversaire le 20 vendredi na fa ñëpp daje waa naataange na ngeen dem ci anniversaire bi seen directeur artistique jabarama xewle di leen wax di leen joxaat dig daje samedi prochain 22h ba 22h45 peace and love waaw